jërë ngeen jëf yéenekaay yi ñu xëyandool ñu bari ci ñoom xëy nañu yenn seeni loxo tëgg seen gémmiñ di jooy kilifa gi fi jóge démb Amadou Mokhtar Mbow bokk ci ñoom l'Observateur mi xëy di ñu wax ne moom Amadou Mokhtar Mbow démb ci talaata ji ci la faatu ci téeméeri atam ak ñett lu bari ci ay jaar-jaaram moom mi fi jiite wu ne jamono UNESCO mi ngi ci journal bu Groupe Futurs Médias bi naka noonu it ay seede yu rafet jóge ci kilifa yu ñu ràññee jëm ci moom professeur Mbow bokk na ci seede yu président de la République Bassirou Diomaye Faye yu président de la République bi fi woon Macky Sall ay seede yu premier ministre Ousmane Sonko professeur Penda Mbow Alioune Tine professeur Amsatou Sow Sidibé ak yu Mamadou Ndoye ancien ministre éducation nationale Soleil national nañu guy gu ñu ràññe woon ci àdduna bi moo nërmeelu démb Le Quotidien nañu ak dund gu jeexaaleel yu bari mooy Amadou Mokhtar Mbow journal L'As gis ne ab siècle d'humanisme lëmm moo tëju démb Walf Quotidien di ko dëggal ba bind ci xëtamu njëkk ne sunum réew di Sénégal ñàkk na patrimoine mondialam Sud Quotidien mi ñuy wax ne Amadou Mokhtar Mbow dem na ba faw mi ngi ñuy fàttali taxawaay bu am solo bi mu taxawee ci UNESCO jamono ji mu koy jiite ci diggante 1974 jàpp 1987 baaxee na ñuy taxawaay bu am solo bi mu taxawoon jamono ji suñum réew di Sénégal doon xeexee indépendance am journal Bës Bi Le Jour mi ko jàppee nit ku ak dundam am solo te am njariñ nit ku fi nekk ba jóge fi te bàyyi fi lenn luñ naan nu ko mëne aw tiis ak i njukkal Source A nee nañu mooy yi Amadou Mokhtar Mbow bàyyi ginnaawam Diomaye Faye Ousmane Sonko Macky Sall Aïda Mbodj ak Khalifa Sall ku ci nekk ci ñoom kilifa yooyee li mu seedeel kilifa gi dem ku ci dem ci xët mu njëkk journal Source A fekk ko fa journal Tribune mi xëy di ñu ko tàggee moom it dolli na ci di ñu wax ne hommage bi gën a jekk bi ñu ko mën a defal ginnaaw mooy assise nationale yi mu fi jiite woon ak coono ba mu ca dajoon ak liggéey bu rafet bu mu ci def ba joxe ko assise nationale ak liñ ci tënkee mu di conclusion yi ñu jëfe ko ginnaawam moom dem si yàlla professeur Amadou Mokhtar Mbow Tribune nee nañu danañu ko jébal boromam tey ji ci àllarba ji ca sëgee ca Yoff ba yang-yang ci gàttal Sénégal gi yépp l'Observateur nee nañu daanaka fu fi ab maire nekk te bokk ci Benno Bokk Yaakaar jox nga bopp Amadou Ba lu toll ci ñaar téeméeri maire ak juróom fukk jàpp ñetti téeméer engagé wu nañu ci wetu Amadou Ba ngir jàppale ko ci wotey législatif yi ñu jëm Le Témoin nañu fi ñu tollu tembe kay toogaay jeex na gaañ yi ñoo ngi bu baax a baax ci investiture yi ngir waajal législatif anticipé yi fii ci Ndakaaru gis nañu fi Amadou Ba muy peek ak di pes maire ak président conseil départemental yi ak ñi fare ci gauche bi nga dem ci Mbour journal bi nee nañu donte la woon ca APR lu ca bari woon ne terewul ñoo ngi dundee yaakaar bu baax a baax ci ne dinañ baax la ci législatif yi ca Saint-Louis gis nañ fa Mansour Faye muy positionné wu nga jógee Saint-Louis ñëw Pikine ministre Maymouna Dièye ak maire bi ñoo fa nekk di battre carte gi kii di Madiambal Diagne journal Point Actu mi ngi ñuy xibaar ne am na nu muy demee ñu gis ko ci liste Amadou Ba ndax moom journaliste bi nangu na loxo bi ko Amadou Ba tàllal journaliste beneen mu di Amadou Gaye Le Public yéen a kaay nee nañu ku ko dëgg ci élection législative yi na ko na masa Adama Gaye engagé wu na nee na dafay bokk ci wote yi mu di ay wote yooyu Walf Quotidien gis na ne ko yóbbu séentu ci ab combat ci diggante Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko ak Diomaye Faye di duo bi ñuy wax ci réew mi Le Public yéen a kaay nee nañu ñoo ngi ci kaw Lat Diop ci jamono jooje moom Lat Diop aw ñooñom ñoo ngi koy seetaan reddition des comptes wala règlement des comptes lu mu ci mën di doon journal Public nee nañu Lat Diop ma ngay am lante ak yoon kii di Amadou Ba Cheikh Omar Anne ak Aliou Sall mel nañu ko yëgul L'Observateur ne ko déet Amadou Ba kay yëg na ko ba wane ko démb ci ndaje mi mu doon def diggam ak élu la koy ndax bu mu jëlee kàddu go di wax wane nab soutien jëmee ci Lat Diop bi waa police def ci agression bi amoon ci HLM Libération moom la xëyee ubbil yéenekaay bi agression boobee amoon ci HLM bëccëgu ndara kàmmu ñu gis ay wëyu yu dogaali nit ak seen moto nangu xaalis ba mu yoroon fitnaal ko yéenekaay bi nee nañu gannaaw ñi ci jotoon a jàpp am na ñeneen ñu ca tegaat loxo Mamadou Diop la ñu gën koo xam ci papa bu ndaw Seydina Mohamed Gueye ñu ko daan wooye Petit Mouxa ci Sédhiou gañu dawoon làqatu fa nañ leen fekk jàpp leen Pape Gorgui Faye mi newoon seenu receveur Libération nee nañu moom it jàpp nañu ko agression bi agresseur yi lu ñu waajal la ñoo ngi ko planifié ca Grand Yoff kili gi ku ca nekk ñu wax la li nga war a def cerveau groupe bi journal bi nee nañu moo newoon ci biir banque ba doon yoro waaj ba mu retiré xaalis ba génn ca la alerté ñeneen ñi ñoom it ñu topp ko dal ci kawam nangu saak ba mu defoon xaalis ba journal bi nañu bi ñu ko agressé ba séddoo xaalis ba agresseur yi ku ci nekk ci ñoom 600 000 nga laal